voilà merci beaucoup mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi ñu suivre partout ci sunu ay plateforme lu ci mel ni Facebook YouTube ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen bëggee di leen jaajëfal bu baax a baax dellu si war nañ seen émission bi nga xamante ni moom la ñu duppee seen émission les jeunes talentueux dañ koy defee saa su nekk émission bi nag di ci dalal ay jeunes talent ay artistes ay ñi nga xamante ni mooy ay danseurs fecckat yi waaye tamit di ci dalal jeunes yi nga xamante ni ñoo gëm seen bopp waaye jeunes yi nga xamante ni ñoo bëgg seen bopp nangoo liggéey macha allah tubaarkàlla si kaddu gi présentateur DJ Omzo animateur 4G plus tubaarkàlla ni ma koy defee saa su nekk lépp fépp TV macha allah tey nag ñu am gan gu mat gan te tubaarkàlla dañuy wax gan ganale macha allah di sama xarit sama doomi ndey macha allah nee naa leen ku ko laal danga ma laal kooku mooy kan Fall macha allah cak-cak man taala ku ko wax macha allah DJ Omzo nekk sama xarit waaye itam nekk koo xam ne nii macha allah lu yàgg dëgg la tubaarkàlla ànd bi ba ñu àndee ba léegi dara rafet ñaawul kon Baye Talla dama koy jox mu nuyoo te wax gars yi rek tey dara du yomb tey moom lépp lu ngeen bëgg a xam ci Talla di ngeen ko xam incha allah Talla maa ngi lay ziar di lu bëgg. delloo ziar DJ Omzo ziar naa la ba yaa ngi si jàmm bu baax a baax di nuyu ñëpp rek di nuyu waa télé bi yëpp ñun fi fekk suñu kilifa yi fi nekk yëpp rek di leen ziare bu baax a baax. di leen wax ne tey moom damaa kontaan sama xol daa sedd ndax sama xarit sama doomu nday DJ Omzo daf maa seet si dalal ma fii si télé bi Khelcom Matin TV ma am si mbégte ak contentement sama xol sedd si lool nag wax dëgg fa yàlla am di ko wax ne mënuma koo fay di ziar ñëpp rek ziar suñu gars yi ñu seetaan ñëpp bàyyiwuñu kenn ziar suñu waa kër sama yaay sama papa nday aram ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn maa ngeen jaay ba ci Baye Mor bi gay ndaw ñoom ñëpp nday ñag ziare nañ leen yéen ñëpp waaw di ziar sama yaay bu baax a baax nag wax sama papa yàlla na fi yàlla bàyyi suñu kanam ba mu yàgg fi lool ba yéene ji ma am ci moom lépp ma mottali ko suñu borom mën na ko yàlla na ko def. station bi rafet na nice na trop voilà il est bel et bien voilà sans plus tard dañuy dugg ci émission bi ndax temps bi mi ngi dem Talla dama bëggoon a xam exact ginnaaw bi nu rafetloo déplacement bi ñëw fii ci lépp fépp TV nee naa leen télévision bi gën télévision bi xew tubaarkàlla waaye Talla bala maa ñëw dëgg-dëgg ci sa liggéey damay ñëw dëgg Talla Fall mooy kan mooy Talla Fall. DJ Omzo waaw loolu dinaa ci sa war a tontu Talla Fall moom mooy koo xamante si nii ko jàpp ñaamuram xëy wàcc la xam waa liggéey wàcc la xam tëdd nelaw du dugg lu yoonam nekkul waaw liggéey wàcc la xam tëdd nelaw waaw yaa ma gën a xam daal Talla Fall daal mooy koo xamante si nii daal du tooñ depuis bi mu yoroo nekk gone ba léegi mooy loolu waaw kenn mënut a wax lépp daal mais Talla Fall daal moom waaw dimbale ay waajuram rek teral leen moom xam naa ne loolu la bëgg te danga si ñëw ak man incha allahu rabbi waaw ko oyof daal koo xam si ni moom jàppalut kenn lenn wax dëgg fa yàlla am waaw mooy Talla Fall. fan nga commencé sa carrière dëgg-dëgg bu ñu nee Talla comme maanaam fan nga commencé Talla daf ndax jaar na ci daara ndax bo ci ay waajuram ci la yaroo wala itamit yaroo ci kër màgg ci kër donc ba toll ni nga toll exactement maanaam fan nga dooree sa carrière dëgg-dëgg. Omzo loolu dinaa sa war a tontu Talla Fall moom yaayam moo ko yar ba pare mën naa ne la jaarul si daara moom yaayam da koo yar ba mu doon tuut tànk tuuti rek jàng naa école waa si la ma dugalee école ma doog a jàng nag te teewul tamit jaar naa ci français nag mooy loolu mais ci alxuraan si laa njëkkee waaye Talla Fall moom maam yaru ko waaw yaayam képp moo ko yar te juddoowul ci kër famille tamit encore waaw këram bi mu juddoo fi la yaayam nekk ak papaam si ëttu yaayam ak ëttu papaam foofu la juddoo ba toll nii mu toll. fii la yaroo ci kër yaayam mamaam moo ko yar macha allah gis nga ko voilà Talla damay daal di ñëw exact comme ni si sa koñ des fois nga nekk jeune nekk ci biir koñ bi bon ñu lay xawalee yenn bët yi bon surtout que sa waa koñ est-ce que tamit loolu yaa ngi ciy xalaat pour nit ñi ndax xam na si nit ñoo xam te ni bon ñu la lay gis nga yoroo ci yenn kër gi yenn kër famille bi dañuy xool kii ndax nekk na nekkul nit boo xam nit kuy génn la wala muy dem ci yenn milieu yi wala bon wala muy dem di tukki di ñëwaat est-ce que tamit loolu du la déranger ak mbokk yi ak dëkkandoo yi tamit ak yenn coow yeeg yooyu nekk ci koñ bi xaw a dëng est-ce que loolu tamit loolu dalu la. Omzo noonu la fa demee Talla Fall moom wax dëgg yàlla mën naa ne la dafa judd rek coow topp ko waaw mën naa ne la moom dafa judd rek coow topp ko man bi ma doonee tout tànk ba léegi daanaka mën naa ne la fu ma dem man la ñuy njëkk ràññee. loolu nag daanaka mën naa ne la ak sant yàlla la ak sant yàlla mais teewul nag sama koñ tamit waaw maa leen di bàyyi xel bu baax a baax Talla Fall li mu war a nekk lay nekk mi ngi xëy di wàcc liggéey waaw mi ngi si kawam daal
ziare sama waa ko ñëpp rek bàyyiwuma kenn wax dëgg fa yàlla am. ko gis nga ko Talla ndax nekkoon booy bu xam ne dangaa dëngoon dëng di xeex ndax man am na ci lu ma jot a fekkee xam naa ne loolu moom damay bàyyi ba fee émission bi ma wax ko gars yi secret la am na ci lu ma ci jot a fekkee ndax carrière macha allah am na lu ma ci jot a fekkee donc voilà aca Talla bon ñu duggaat ci question yi ba tey ndax itam yow jàng nga métier wala Talla jàngul métier ak itam exact sa métier la. waaw Talla Fall moom mën naa ne la wax dëgg yàlla jàng na métier 8 ans waaw ba yàlla dogal ñu ñaanal ko ci patron ñaanal ko mais teewul maa ngi am ci yu ma nekk maa ngi ci tailleur bi ba léegi ñu bare dañoo jàpp ne dama bàyyi tailleur damay dox ci mbedd mi sax nit ñi di ma kar naam ndax dangaa bàyyi tailleur te bàyyuma tailleur maa ngi ñaw wax dëgg fa yàlla maa ngi ko booleeg tamit sama càcca xam naa sax dañ ci ñëw ak yow wax dëgg fa yàlla maa ngi ci laa nekk daal di sant yàlla bu baax a baax. tailleur lay liggéeyee kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax bon mi ngi ci yeneen business am donc dinañ ci ñëw sans plus tard ci jeexitalu émission bi bon ndax durant bi nga xamante ni yaa ngi ci métier tailleur mi donc wax jàng métier jamono ji wax lu metti ndax jeunes yu bari fi nekk ni nangatuñoo jàng métier bu ma la doon wax exact lan ngay conseiller bala may ñëwaat dëgg ci yow jeunes yi nga xamante ni ñoom nanguwuñoo jàng métier donc topp business bi wala ñu topp yeneen option yi nekk xale bëgg a teel a am xaalis loolu tam lan nga ciy wax daal en tant que jeune. xam ne la loolu moom xale moom daanaka du jërul yàkkamti yoonu ndaw du gaaw bu gaawee rek du baax jeunes yi nga wax ne ñu bëgg a jàng métier moom yombul même mii di wax ak yow dañ naa ci lu ne yeew nañ ma ci tànku machine dóor nañ ma ba yeew ma ci carrément waaw am naa ñaari at yàlla yoo xam ne tooguma machine damay kole ba wàcc jot ma dem ñibbi suma papa maa ngi ko nuyu baa di ko ziar jaay na peppam ba tàyyi jox ma bàyyi ko ci bitig ba jox ma man ma dem xëy ma fay jël par 200 di dem di paas dem di liggéey ci di wàcc bak Serigne Saliou billaahi waaw jàng métier moom yombul te loolu su ma ko amul woon mën naa ne la damay dox aller le tour na jaral na ma waaye wax dëgg fa yàlla gis naa ci njariñ li wax dëgg fa yàlla sant yàlla rek daal tamit ñu góorgóorlu rek waa te xam ne jàng métier yombut ku bëgg dara faaw nga def dara waaw jàng métier moom boo ko dee def moom amul soxla xaalis amul dara mais yow fexeel concentré wu ci métier mi rek maa mu yitteel la ñor la waaw li nga bëgg ëllëg moo la koy may. très bien. jeune bu nekk da nga war a am jëmukaay ngir wut métier ëllëg ndax moom moo lay jariñ quoi alors léegi dañuy daal di remercier bu baax a baax Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax émission bi jàll moom laa invité woon dama ko fekkoon bu boutique am Ndiaye Lo di jeune artiste bu mag ñëpp xam ko ci TikTok bi maa ngi koy ziar bu baax a baax waaye di ziare Abdou Assis Mbaye moom itam xam naa émission bi ñëw moom ngeen di am Abdou Assis Mbaye nekk jàngkat nekk koo xam te ni jeune talent la aussi émission bi bàyyiwul kenn dinañ ci ñëw ci njeexital bi Talla ma ñëwaat dëgg ci yow exact ndax yow ci li ngay liggéey tamit exactement ndax yow comme patron nga ci ndax yaa ngi continuer ci tailleur wala dëgg-dëgg da nga concentré wu ci leneen ci yeneen business yi. comme so loolu dinaa ci sa war a tontu waaw non tailleur bi moom maa ngi ci tailleur bi di ñëw wax dëgg fa yàlla korte bi rek moo ci mujj maa ngi ak samay clients yi nga xam si ni ñoo dëgg ci ñoom am na ñoo xam ne bu ma leen ñëwalul doon sol ginnaaw yàlla mën naa la ñoom ñoo bàyyi ci tailleur bi mais nag maa ngi ci wax dëgg yàlla di góorgóorlu daal maa ngi ci di góorgóorlu waaw waaye nag dëgg yàlla maa ngi ko booleeg beneen métier nag mu cag-cag bi ci laa nekk waaw waaye maa ngi cag-cag bi 100% daal su ma amee ñaw dinaa toog sama kër ñaw su ma amul ñaw maa ngi ci kaw tali bi ndax bañ a toog non maa ngi sama kër ci sama néeg waaw sama néeg fa laay ñawee waaw fa laay yor samay machine samay client tamit bëgg ma ñawal leen fa lañ may fekk wax dëgg fa yàlla. aussi tamit comme ni mu ko waxee léegi bon mais mi ngi ci yeneen business muy cag-cag lan mooy cag-cag ak tamit bon lu tax nga boole ko ak sa métier bi muy tailleur bi ndax ñaari métier nga ma waxal muy cag-cag xam nga métier la aussi même tailleur aussi tam ndax sa temps bi du la may yenn yi nga bëgg a ñaw ñu war laa woo ni la yóbbu marché Ocass nga war a eggale benn ñaw est-ce que loolu tamit du la indil problème. waaw diggam so loolu moom mën naa ne la daanaka du ma indil problème ndax cag-cag bi daanaka man cag-cag bi mën naa ne la si laa yendu daanaka bu doonul événement maa ngi si kaw tali bi waaw su fekkee nag du kii tamit maa ngi ci bëccëg gi tamit maa ngi si kaw tali bi guddi gi moom daanaka guddi gi laay ñëw quoi guddi gi daanaka moom laay ñëw suma néeg guddi gi daanaka man mën naa ne la man moom laay ñëw suma néeg daal mais cag-cag nag moo doon loo xam ne ni ragal du ko def war gaynde moom ragal du ko def quoi foo nga ñemee am fit doo ko ma def li waaj di wax dugg si roqutaan dugg si roq oto yeeg mooy loolu ron sareet yeeg fu ne ngay dugg
moo la ragal du ko def daal ñeme tali bi. loolu mooy li nga xam ne moo am solo ndax góor doo yem si benn métier rek góor da ngay am ouverture am esprit d'échange maanaam yoru ay buntu yu bëree bëri bii taxawee nga dem ci ba ca des kon loolu day koy encouragé di ko ci félicité bu baax a baax muy ci wàllu cag-cag maan bi xam naa dinaa ci ñëw ci fin bi képp koo xam ne bëgg ngaa dem transporter moo xam nga yor bagage wala nga yow nga bëgg a dem yow sa bopp fépp foo mën a dem si Touba ba sax Dakar wala ci yeneen régions yi parce que lépp a ngi fii yor na kayitam yor na léppam voilà donc incha allah dinañ ci ñëw ndax suñu partenaire la alors Talla ma ñëwaat ci yow si sa carrière dëgg-dëgg bon comme yaa ngi ci wàllu cag-cag maan bi bon est-ce que tamit seen waa koñ du ni booy bi dafa bëgg a taxawal lu tax mu dugg ci wàllu cag-cag bu neexee mu ngi ci tailleur bi ba liggéey mu ngi ci lii est-ce que tam loolu du li indil problème. tontu ndax sama waa koñ wax dëgg yàlla ñu baree bari jàpp nañ ne damay taxawaalu di leen romb di dem di ñëw ñu baree baree bari bi nga xamee ne damay cag-cag léegi yàggul man sama koñ daanaka amoo fréquentation bu bari maa ngi nuyu au passage Xaadim Sow di ko ziar lu baree bari ndax moom Digom Sow ginnaaw yàlla lu baree bari moo ko def ci man waaw Xaadim Sow waaw ziar naa ko bari di ziare soxnaam Maguette bu baax a baax Serigne sama tout tànk ziar naa li ñoom ñëpp lay wax ne Digom Sow cag-cag bi moom ñu baree bari maa leen di romb dañuy jàpp ne damay taxawaalu wa illaa mooy loolu tourné fekk na man damay dem liggéey yóbbu sama livraison mooy loolu bi ma duggee si mbutu nag coow lu ne dégg naa ko wa ma duggee si dëru coow lu ne dégg naa ko nit ñëw nañ ci suñu kër ñëw sama papa lu ne mu koy wax Talla Fall naa ma gi nangam mbëtu bi ngeen ko bàyyi nii xam nga man maay taaw te maay caat tamit waaye noonu la demee mais lépp sant yàlla rek bëgg a teral suñu ñaari waajur rek moo tax ñu nekk di góorgóorlu di ñafe suñu life bëgg am ñaari métier xale bu ndaw xam nga loolu yombut bu dëgg neexul bëgg am ñaari métier bañ fenn ñaaka dox yàlla sax moo yor lépp mais bu fi naxaree nga dem fee moo loolu sant yàlla loolu yee ba yàlla may ñu capacité boobu ak xel moomu ban cee mën a góorgóorlu bu baax a baax ban ñaman cee concentré bu baax a baax di ñaan yàlla mu lafal ñu si cat bu baax a baax ma ñu gën a góorgóorlu ba teral ñu suñu ñaari waajur ndax xëy wàcc rek la na am lu ñëw indi suñu kër dañ koy yóbbu suma ëttu papa suñu kër ma sama yaay fa ne suma papa lu ñu am ñu bokk ko lu mu leen jox ñu doy loo ko wax dëgg fa yàlla yërëm ma wax dëgg yàlla bëgg ma. gis ngeen ko loolu moom dafa nice dinañ ci ñëw macha allah ndax am nga soxna. Talla moom amagul soxna non non xale ma mas non noonu la demee nag mais baal ma bàyyi si kanam rek mooy loolu waaw non ragalu ma nag wala ragal a ngi ci rek baal daal ma bàyyi si kanam tuuti waaw mooy loolu. voilà sama benn présentateur bu ñu wax Meya maa ngi koy ziare bu baax a baax moom tam dinaa def ay jéego tamit mooy loolu parce que pourquoi pas tamit mais macha allah alors Talla damay ñëwaat ci sa carrière dëgg-dëgg ndax itam comme ni nga ko waxee yow yaa nekk ak sa waajur ak sa maman bon ndax yow yaay taaw wala isam yow it aussi tamit ndax sa këru famille nga nekk wala yow kese yaa nekk ak sa maman. man kese maa nekk ak sama maman ko waa waaye man kese maa nekk ak sama maman ak sama yaay moo ma yar daanaka ñun kese ak sunu kër yee waaw am naa benn rakk bu jigéen nag moom si nii mooy caatu ko waa mais mën naa ne daanaka suma yaay si man lam si góor yee noonu la demee am naa sax beneen moom bu góor waaye moom mi ngi Dakar mooy loolu mais suñu ko daal mën naa la man maa fa nekk daal waaye di góorgóorlu bu baax a baax na am naa tamit ay mag yu jigéen yee noonu la fa demee moom. donc comme ni mu ko waxee léegi bon dañuy bañ a tardé wu ci kii bi ndax temps bi mi ngi daw léegi damay ñëwaat exactement ci li nga xam ni mooy sa carrière dëgg-dëgg Talla bu ma la doon wax maanaam fan nga bëgg a teg sa tànk ak fan nga bëgg yóbbu dëgg ci li nga bëgg maanaam muy sa ëllëg bu ñu waxee Talla dafa bëgg ay entreprise wala dafa bëgg a def li nga xam ne moom moo di am place tailleur boo xam ne ñëpp dañ koy xam ci réew bi wala itam dëgg-dëgg daal sa carrière ci gàttal lan. naa si war tontu mais sama carrière moom daanaka mën naa ne la waaw maa ngi si tailleur bi maa ngi si cag-cag bi mais lu yàlla ñëw rek moom lu yàlla ñëw rek maanaam ñu concentré wu si loolu daal mais ñi ngi si daal di taxaxerlu mais ñaar yëpp na wax dëgg fa yàlla bëgg nañ ko wax dëgg yàlla te ñaar yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi ciy tedd ñu ngi ciy góorgóorlu baax a baax ñu ngi siy tedd ñaar yëpp wax dëgg fa yàlla mënu maa dem bàyyi tailleur bi cag-cag bi mënut a dem bàyyi tailleur bi waaw ñu ngi si di góorgóorlu baax a baax. bon comme ni ma ko waxee léegi rek te góor moom yoral métier yu bari parce que bu ci fay rek nga dem ci boobu ndax bii bu méttee nga daw dem ca ba ca des donc maa ngi ziare bu baax mboolem téléspectateurs yi di ziare bu baax sama xarit Moussa maa ngi koy béggee mu ngi suivre di nu bàyyi xel waaye itam di jëfal bu baax a baax sama caméraman bu ñaawul bi DJ Ali maa ngi koy béggee bu baax a baax macha allah di ziare soxna Ndey bàyyiwuma kenn dinañ ci ñëw ci tàggatoo bi ngay suivre Ndongo Lo de trop surtout ça boo yebee client nga teg son Ndongo Lo
donc di ko suivre ay live am wala itam son yi nga xamante ni bàyyi woon na ko fi lan mooy sa ban yëg-yëg nga am ba tax nga bëgg Ndongo Lo. door tontu Ndongo Lo moom daanaka mën naa ne la bi ma siy dugg ñu baree bari ñu ngi doon wax naan am riirandoo ku si dugal boo xamee bu si amee weer bàyyi ko naama naangam tax dëgg yàlla ma ko delee déglu ak léegi mu mat 4 ans sama patron bi ma jàngal métier tailleur moo bëgguloo Ndongo Lo Ndaam Diop maa ngi ko ziare baax Ndaam création moom lu mu ñëwul baaxul ziare naa ko baax jox ko wàccuwaayam noonu la demee di wax nag moom jëlee na ma fu sore wax dëgg fa yàlla moo ma jàppale si métier mi yërëmoon ma teg ma loxo bu baax a baax wax dëgg fa yàlla ziare naa ko baax daal waaw li ñu wax ne daal Ndongo Lo moom maa ko bëggal sama bopp li tax ma yëg ko daal xaw ma daal man ndaka wax dëgg xam ma lan moo xew waa yàgg na dafa yàgg wax dëgg fa yàlla man daal Ndongo Lo moom dama ko ñaanale yàlla yërëm ko xare ko àjjana fi daw di nuyu maam Cheikh sama xarit moom rakku Ndongo la moom sama waay la moom Ndongo Lo ñoo bokk ndey ak baay jaare naa ko bu baax a baax jox ko wàcc waayam waaw Ndongo Lo moom di la wax ne moom waaw ñu baree bare ñi gis ñi rek moo koy romb nii mooy loolu mais yàlla baax na moo tax nga bëgg Ndongo Lo parce que tamit yëg-yëg la daal yëg-yëg la am na loo xam ne mën na su ko expliquer mais en tout cas dañ lay remercier bu baax a baax Talla di am contentement parce que ñun li ma ko waxee léegi ci commencement émission bi bokk nañ ci sa carrière bokk nañ dundandoo nañ ak yow lenn ci sa carrière doonoon nga nit boo xam ne nit ku oyof nga en plus it nit bu bari bañ da nga yàgg bari bañ bi ngay nekk tout tànk bëggoo kenn mas la dóor wala mu kii parce que damay gis jour bi nga xamante ni maa ngi koy fàttaliku bi nga demee école yaag maam góor bi ñu wàccee noonu nga maam góor xaw ma da la am lu mu la def daal mais gis naa nga bañ ba mujj moom si boppam mujj na metti ci moom loolu moom fekke naa ko moom bañkat la quoi moom daal moom moo tax sax mu def li muy def dugg si ñaari métier parce que loolu moom du yàqul dara si góor quoi kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax encore une fois di la féliciter di wax ni rek nga jàpp taw bàyyi te xam ne yoon bi yaatu na bon bari na ay buntu fu ci nekk rek mën nga faa aw suñu boroom defal la kattan defal la xéewal di la remercier sama maman bu baax a baax ak Maguette maa ngi moom ñoo bokkoon école ak moom mii donc nekkoon sama xarit nekk sama xarit ba léegi sax macha allah Talla bu ma la doon wax xam naa question yi bari na nag bari na lu ñu war a laaj mais xam naa temps bi la ñu njëkkanteel te it commencement la incha allah dinañ ñëwaat ci yow laajaat la kan mooy Talla incha allah ndax yi ci kanam mi ngi ñëw. après di leen wax ne ku ma lim la nga xam ne xel mooy fàttu lépp loo xam si ni wax nañ ko fi mu jaar yoon ñu ko sant yàlla ñoo xam ne wax nañ ko fi te juum ñu xam ne doomu aadama moo matul di la ziar bu baax a baax na digg Omzo bu baax a baax di am contentement ceew bu baax a baax di la wax ne yow ma borom baax nga wax dëgg fa yàlla li la wax ne tamit sama gars yi nag mii nii digg Omzo képp koo xam ne si nii am nga mariage ceet ngénte lu mu mën a doon waaw ñëwal si moom woo ko mu publicité la photo sax soo ko bëggee lu la neex mu defal la ko képp ko ñuy tàgg lu mu animé wul baaxut macha allah yàlla na yàlla lafal cat bu baax a baax teg la loxo bu baax a baax yokku la di ziar ñëpp rek sama waa kër sama waa gàlle sama waa koñ nuyu naa ñëpp ziar ñëpp sama mag yi ñëpp képp koo xam si ni lim naa ko si limu ma ko ma dama jum bu baax a baax ziar naa ñëpp daal Maguette Fall ziar naa ñëpp Awa Fall ziar naa ñëpp Marie Faye ziar naa ñëpp bàyyi ma kenn Maguette Diop bàyyi ma kenn daal nuyu sama yaay sama papa baax comme ni ko waxee woon si commencement bi waaw di ziar ñëpp di wax sama papa yàlla ko yàlla dëgëral kàttanal ko taxawal ko ban fekkee sama njariñ waaw di leen ziare bu baax a baax di wax rek kontaan naa loolu sama xol moo sedd. le king du Jakarta man observation du peuple merci beaucoup kontaan naa si moom bu baax a baax nekk nit bu woyof comme ni ma ko waxee léegi du ma doyal si moom su ma doon tàggatoo di fi laay nit fanaan waaye di gërëm bu baax remercier sama cameraman liggéey bi rafet na macha allah borom Samfal photo xarit la ndax ne ma ku ma xool si moom rek macha allah damay mere macha allah nekk nit bu woyof man nit ci ay nit ci jikko laay taamoo nit mais nit ku baax la moom DJ Ali mii nga jàkkaar loolu macha allah tubaarkaal di ko jaajëfal di ko féliciter Talla mi bu baax a baax sama xarit sama doomi ndey di leen wax ne beneen semaine ci beneen émission waaye tamit ci beneen gan incha allah di leen wax wërsëg king u maawam jaa ngeen jëf peace. Hey, Prince la boy. Jolai, MC Kat. Yo, sama waay ji waay yow, qu'est-ce que vous